أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di dellu si waat ci suñu jotaayu daara nekkaat ci xalimay maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy ayyadahu llahu wa nasarahu wa radiya anhu wa ardaah wa ammana bi barakatihi wa nafaxaatihi ila yawmi ddin tey nag ñuy tàmbali qasida bi di mu defaat ci Serigne Babacar Sy radiyallahu anhuma muy juddli bi xayri xalifatin mu commencé ko ci juddli bi xayri xalifatin juddli bihi wa bi ilmihi wa bi rushdihi aw taybihi juddli may ma waay bi xayri xalifatin ci ngën ji xalifa jàppal ma xalifa bi waaye xalifa bi gën ci xalifa yi juddli bi jox ma xalifa bi gën ci xalifa yi wa bi ilmihi jox ma ko ndax xam-xamam wa bi rushdihi jox ma ko ndax njubam aw taybihi jox ma ko ndax ak teeyam waaw est-ce que xalifa Ababacar est-ce que xalifa Ababacar est-ce que xam-xam ba est-ce que njub ga est-ce que teey ga laa yacrifu taqalaani awlaa minhu bil ikraami aw bil juhdi fi tarxiibihi laa yacrifu xamul taqalaani ñaari ndijji bopp yi nit ak jinne awlaa minhu ku gën a yey ci Serigne Babacar Sy bil ikraami ci teral aw bil juhdi wala ñu sonnal ko fi tarxiibihi ci yaatoom Serigne Babacar ak yaatoom Serigne Babacar ak dalam amul ci nit ak jinne ku gën a mérité ñu teral ko wala ku gën a mérité ñu di ko sonnal lu tax mu ne qiyamun tasaacadu minhu xatta xuwilat mataran yashubu alxayra min shububihi ndax qiyamun ay jikko ay gànjar tasaacadu yu yéeg minhu jóge ci moom xatta xuwilat ba mujjee soppeeku mataran di taw boo xam ni yasuubul xayra day sotti yiw min shububihi jóge ci balluwaayam ya Sëñ Babacar li tax mu mérité loolu mooy valeurs yi mu incarné woon nga xam ne valeurs yi day yokk di yokk ba mujj gi boo kenn mënu ko misaal lu dul ne ay valeur am dafa mujj mel ni taw buy sotti te toq bu ci nekk yiw lay doon maanaam Sëñ Babacar boo bëggoon a misaal ay mbaaxam ak jukkoom ci bariwaay dafa mel ni taw buy sotti te ndox moo gis toq ndox bu daanu rek benn yiw la beneen toq ndox bu daanu rek benn yiw la mu ne yiwi Serigne Babacar ak i mbaaxam toll na noonu ci bariwaay kon nag amul ku gën a mérité ñu di ko teral wala ñu di ko sonnal ndax yaatu jukkoom aachat xawaariquhu wa aacha salaaxuhu fa tawaazana al ashyaau min tarkibihi aachat dund na xawaariquhu xarbaaxam ya wa aacha dund na salaaxuhu yiwam ga Sëñ Babacar Sy yiwam dund na mbaaxam dund na fa tawaazana mandaxente na al asiyaa mbir yi min tarkibihi ci toggale bu dee Sëñ Babacar Sy ay xar baaxam yamul ci jamonoom bi mu dundee kese waaye jéggi na ko continuer mbaax gi ko ñëpp xamee woon bi muy dund tamit mbaax gi dafa continuer law mu ne nag nit dina ami xar baax yee nëbb yiwam wala mu yor yiw gi nëbb xar baaxam yi mu ne waaye nag Sëñ Babacar Sy ñaar yi dafa équilibré dañoo balancé ba fexe na ba doose ko ba xar baax yi du wàkk yiw ji tamit du wàkk xar baax yi maanaam bu ci ne fu mu ko war a jëfandikoo rek la koy jëfandikoo تالله لم ير مثله في قومه
fasalil bisaata shababahu fi shibihi tallaahi maa ngi giñ ci yàlla lam yura maseefu la gis mithluhu ku mel ni moom fi qawmihi ci nitam yi sëñ Babacar jamono bi mu dund kenn mësul gis ku mel ni moom ci jamono boobu amut. mën nga koo bañ a gëm waaye bu boobaa fasalil bisaata laajal dënd bi mooy suuf si shababahu jamono bi muy doon waxambaane fii shibihi wala nga laaj leen jamono bi muy doon mag. sëñ Babacar ci ndawam amul ndaw lu mel ni moom, sëñ Babacar ci magam amul mag mu mel ni moom. jeune bu incarné ci ay valeur li sëñ Babacar si incarné amul ci kaw suuf bu dundandoog moom. adulte bu incarné ci ay valeur li sëñ Babacar si incarné dundandoog moom mu ne amul. mu ne nag bu la neexee nga laaj ñi fekkee ñi dund ak moom ci kaw suuf ñëpp nga laaj leen. foog naa ni mën nañ taxaw foofu pour leçon bu njëkk bi. yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.